d'abord dañ leen di jaajëfal man maa ngi tudd Amadou Sow di waxtaan tey ci mbirum mooy campagne de vaccination bi nga xam ne mi ngi déroulé ci du 2 au 11 décembre di wax fii rek campagne bi niveau national la mais au niveau de Fass am nañ ay problèmes. rougeole feebaru ngas la bi nga xam ne day wàlle te constaté nañ tey au niveau de Dakar y a beaucoup de cas de rougeole yi nga xam ne notifié nañ ko au niveau du district sud loolu nag day renforcer ñun suñu xalaat pour dérouler campagne de vaccination bi nga xam ne niveau national la nga xam ne ministère de la santé moo koy dérouler. vaccination bi ñu ngi koy commencé 9 mois ba 14 ans révolu mooy presque 15 ans loolu mooy cible bi ñi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonte ci population bi nga xam ne boobu lañ fii lañ nekk au niveau de Fass parce que soo gisee on est à 4 jours de la 4 jours lañ déroulé campagne bi bañ commencé le 2 ba le 5 tey déroulé nañ 4 jours mais soo gisee liñ am ci xale yi ñàkk c'est en dessous li nga xam ne moom lañ soxla woon parce que soo gisee te on est à 20% li nga xam ne moom la ñu waroon a ñàkk donc loolu dañu si woo acteurs communautaires yi muy leaders communautaires yi muy bàjjanu gox yi muy imam yi ñëpp pour ñu mën a bokk ci sensibilisation pour mën a génnee écoles yi te li ñu constaté au niveau des écoles que parents yu bëri xam nga dañuy wax ne vaccination bi la vaccination elle est volontaire mais dañuy constater au niveau des écoles que moins de 50% des effectifs rek la ñuy vacciner donc dañuy ñaax parents yi pour vraiment suñ leen indilee li nga xam ne mooy autorisation parentale yi ñu jàppale si ñu signer ko pour enseignants yi mën a joxe autorisation pour ñun ñu mën a ñàkk xale yi. vraiment ñu waxtaan ak la population leader communautaire yi yëpp pour ñu xam ne lii état Sénégal ak ministère de la santé di dérouler c'est pour renforcer l'immunité des enfants parce que loolu lu am solo la parce que soo gisee tey ñu ne feebaru ngas amul traitement étiologique c'est là dans la prévention la ñuy mën a gagner la maladie. nga léegi Sénégal moom dañuy wax fake news daf fee bëri. damay jël sama caméra rek ou bien jël sama portable commence ci réseaux sociaux di envoyer ay messages te yàlla xam ne ñi koy wax xamuñ ci dara xamuñu sax feebar bi lan la xamuñu sax garab parce que toujours damay wax nit ñi damay jël benn exemple ñun suñu feebaree dañuy dem ci structure hôpitaux yi te suñu demee ci structure hôpitaux yi am na ñoo xam ne dañ leen di piqûre te piqûre yooyu ñoo leen di faj donc piqûre buy faj kay. piqûre buy prévenir kay moo gën piqûre buy faj donc nit ñi nañ bàyyi seen xel ne piqûre yi nga xam ne mooy pour la prévention muy vaccin yi c'est des vaccins yu nga xam ne dañ ko saytu parce que Sénégal état la amul benn muy garab même paracétamol suy dugg Sénégal fii dinañ saytu est-ce que paracétamol bu baax la. xam nga loolu toujours intellectuel du tere nit aussi mu am benn position parce que toujours damay wax ne ñun. Au Sénégal je pense que actuellement ñu ngi toll su kii vraiment war nañu réguler le système des réseaux sociaux. campagne bi sax dañu campagne ci quartier lañ koy defee defuñ ko ci au niveau des structures de santé je pense que équipe yi ñu ngi ci quartier yi di mobiliser ànd ak acteurs communautaires yi pour vraiment ñu mën a ñàkk xale yi mais nag dañuy def appel rek on est là jusqu'au 11. donc bëgg nañ ko population bi mu jàppale les acteurs de la santé pour ñu vraiment ñu mën a atteindre suñu objectif. te xam naa ne aussi autorités yi aussi ñu ngi xalaat yeneen stratégie yi nga xam ne dinañ mën a atteindre cible boobu te aussi renforcer surtout la communication au niveau de la population.